tey dama la indil benn technique boo xamante ni nii buñ la poser question en espagnol wala si beneen langue bu mënti doon tey c'est en espagnol di nga def say technique ba génn ci d'accord même bu fekkee sa espagnol xóotul di nga def say technique ba daal di ciy génn vamos allá. Ay. Chaque jour bu ma nee tey lay appliquer li ma aar bi jàngal si musu jour boobu laa ko gën a def lu gën a ko mais yàlla xam na ni mu ngi def lu maa ngi lay ziar sama gars yi maa ngi leen di ziar waa tey dama la indil benn technique boo xamante ni nii buñ la poser question en espagnol même bu fekkee sa espagnol xóotul di nga def say technique ba génn ci. Exemple suñ la nee nan la njiitum réewum Sénégal tudd. ¿Cómo se llama el presidente de la República de Sénégal? ¿Cómo se llama el presidente de la República de Sénégal? loolu question bi ci biir question bi di nga gis ni réponse baa ngi ci c'est presque dans toutes les questions question bu ñu la posé boo xoolee ba ca biir réponse baa ngi ci biir question bi yaay jël sa benn information bu ndaw cabaxal ko ci daal di continuer avancer. Pape Cheikh Diallo baal ma la ko àdduna ak àllaaxira booy tontu danga naan el presidente de la República de Sénégal se llama Bassirou Diomaye Faye. boo seetloo li nga wax yépp avant turu Diomaye bi mi ngi woon ci question bi mu ngi woon ci question bi voilà beneen exemple. ¿Cómo se llama el jefe del gobierno de Sénégal? njiitum gouvernement Sénégal nu mu tudd nga ni ko el jefe del gobierno de Sénégal se llama Ousmane Sonko. xoolee tamit encore lépp nga ci woon ci question bi sauf turu Ousmane Sonko bi. boo tàmmee di reformuler question bi pour répondre day gën a yombal sa wax sa kàllaama ci espagnol d'accord. beneen exemple. ¿Quién es el jefe del Estado español? kan mooy njiitum réew Espagne nga ni ko el jefe del Estado español es el rey Felipe VI. el rey Felipe VI nga ni ko njiitum réewum Espagne mu ngi tudd Felipe VI. Philippe VI. beneen question. ¿Cómo se llama el jefe del gobierno español wala el presidente del gobierno español? nga jëlaat même reformuler. El presidente del gobierno de España se llama Pedro Sánchez Pérez Castellón. li nga tontu yépp moo ngi ci biir question bi soo tàmmee di def noonu di nga gën a mën a wax avec plus de fluidité d'accord voilà.